قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. loolu la wax yonent bi ni ko muslul ci man waaw ci fequ subaak ya ca topp yépp muslul ci man gannaaw timis ak ya ko topp yépp jëm xaaju guddi waaye muslul ci man nag ci ko añaan ko añaan ba añaan ga jógloo ko muslul gaaw ca kooka ndax la mu mënul amul mara day tali fii ngay gisee ko añaan ba du reer guddi yàlla xam na ko añaan ba du reer guddi waaye fii ngay gisee ku baax waaw yàlla def na ko fi nag